Hizbut Tarqiyyah bi ak a yeewu Hizbut Tarqiyyah bi ak a yeewu Aliou Dione ministre microfinance moo nekk nii ab isbu la ak ka naqaree sàccam moom jigéen la moom jigéen a ko sàcc fa mu ne woon jigéen a fa sàcc wow jéggi jóob fa sàcc 30 millions bi jéem a rëy laaj mi ñoo yaay yaakaar a toog ci plateau yi di ndeellooki mbokkam dina ko ci génne da ngaa xamul Hizbut Tarqiyyah nga xamul lu nit di jàng rek jàng nañ ko lu nit di xam rek xam nañ ko waaye seen yar ak seen i teggi na leen may ñu ne patt patteeral seen noppi googee du seenu nelaw de seen cell googee du seenu ragal dañoo maanu bëri xam-xam bëri ko bu fees dellu du yëngutu looloo ko jàpp moom Aliou Dione bi boo yaakaar ne jàpp na sàccam de tànc na sàccam de jéegi jóob ana ñu ne woon dañuy yàq ministre bi fu ngeen toll dugal leen ko ci TikTok bi réseaux sociaux yi Instagram yi ñu ngi leen di seetaan di leen déglu fu ngeen toll ñëw leen yéen a bon cëm sàcc bu jigéen yaa rusloo sax njaboot yaa tekkee di ndeke yow sàcc bu jigéen jéggi jóob sàccoo looy fay 28 millions yaa ñu deseel 2 millions nag mayu ñu la ko sërëxuñ la ko yaa bi gën a ratax la gën tërëy làmmiñ gars yi focus nañ de waaye buñ jàppee sàcc dañuy sant kii signalé sàcc ban jàpp sàcc bi waaw na ministre yëpp def na Aliou Dione mii jàpp sàccam Birame Souleye jàppal sa sàcc yii El Malick jàppal sa sàcc yii Balla Moussa Fofana jàpp leen seen sàcc yii ngir yàlla jébbal leen seen sàcc yi sonn nañ kii moom sàccam jigéen sàcc bu saytaanee ngi ni jéggi jóg saytaane la tax naw làmmiñ mën naa kàcc moom jéggi jóg moo station man pétér bi mu àndal ñaan waaw tas leen ko góor gu saytaane laa gis man waaw affiche yi tas leen ko ñu yàq deru ministère bi xeex ko mu jóge fi yéena ko fi teg ba ko fi jële jàmbaar ju toon nii fekkub sàcc bu jigéen mun na ko dajji poñe ko poñam ginnaaw indi ko ci kanamu askan wi ñëpp xam na jéggi jóg sàcc la ñu war koo félicité lu dul jërëjëf doo ko dégg yow monsieur le ministre jërëjëf dong ngay dégg gars yi focus na nag waaye monsieur le ministre bii moo yor kii Hizbut Tarqiyyah bii moo yor microfinance ku jara félicité la jàmbaar la ba mu ñëwee daa saytu kër ga képp ku fay triant moom bàyyi boo nga summi say daal la bàyyi ko fa tatak jóg te nga xam ne kii barke alxuraanul karim jubal jubbanti bi bakkanam la ci teg ngeen naan da ngeen koy xeex ñëw leen anticorps yaa ngi fi de yéen waa APR da ngeen a mën a xeex kenn monsieur le ministre boo tëddee ne la wal dañuy kàcc rek ñii ay sàcc yu bon lañ jërëjëf justice bu Sénégal nañu fay nag suñ 2 millions moom jéggi jóg lammiñam war a tax bi mbelam ju bari ji ngandam sàcc la gis naa yambar mu koy naan waaw naa xeex ak ministre bi ñu ngi leen xaar ministre bi jàppal la sàcc bu sàcc sa alali baay sàcc sa alali yaay sàcc sa alali doom sàcc sa alal mu jàppal la ko doomi oy yéen a bon gars yi focus nag bu leen fàtte jëli seen carte électeur yi nee nan ngeen tàmbali nañoo joxe carte électeur yéen ñu fàtte woon seen carte électeur dem yéen ngeen jëli ko parce que nag dañoo war a am dégg ngeen waa APR yi sii nee nañ audio bi dugal naa ko féeti na dugal naa ko sama compte nee na nan leen jaboli sa Ousmane Sonko ba du am 100 député bu amul 100 député mënta topp Macky Sall ci Macky Sall mi Ablaye Wade moo sàcc 8 milliards yi te 8 milliards yooyu moom nangul na ne Macky Sall la ko sàcc waaye Ablaye Wade waru ko woon a wax nee na bu ñu amul 100 député mënuñoo topp Macky Sall sunu seen waa ji te nee na kon ñoom leen sàcc duñ ci mën a campagne kon nañ leen fexe ba jabolise bu Ousmane Sonko ne baax na ñu ne bon na yéen ñëpp a déggandoo audio boobu audio baa ngeeg man tas naa ko def naa ko fépp kon nag yéen dégg ngeen ko firi rek bàcc waaw comme que nag moom nee na nan leen fexee gàllankoor ba du am 100 député duñ mën a topp Macky Sall te leer na leen ñaawtiif yi ci réew mi yëpp Macky Sall fa def nañ leen fexee am 150 ñun pour mën a jàpp Macky Sall ak ñu mel ne Macky Sall buñ amee 150 député 130 député dinañ jàpp dinañ sàcc sépp dinañ leen jàpp Mamour Diallo dinañ ko jàpp sàcc la kii mii lu xonq li maam Mbaye ñaar dinañ ko jàpp sàcc la ñoom ak sàcc yi ci biir réew mi dégloo ñëpp la ñuy jàpp ay sàcc lañ 150 député laa leen laaj ñu def ne ministre Aliou Dione moom jàpp na sàccam jigéen la